asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi ko ànd ak ñun jamono bu nekk di leen ñaan ngeen gën di wéy di abonné ak di yaatal vidéo yi ngir njëriñ li mën a yaatu ba daj fépp ngir loolu rek mooy sunu yéene mu ñëpp jariñu ci naka noonu ci programme bi nga xam ne ci lañ nekkoon incha allah ci la ñuy continuer tey nag di sunu ñaareelu leçon ci français tey nag objectif leçon bi mooy ñu comprendre maîtriser bu baax a baax principaux éléments yi nga xam ne mënul ñàkk ci boo bëggee am base ci français nga maîtriser ko lu ci mel ne grammaire français mu composé woo ci moo xam nom verbe adjectif adverbe article préposition pronom temps mode proposition style phrase genre et nombre yi yëpp ci la bokk éléments yi nag mën nga ne ces éléments constituent la base du français écrit et oral man nga ne pour nga bind dara ci français wala nga wax ko faaw nga jëfandikoo yii mënul ñàkk bi ci njëkk bokk na ci yooyu ci yi ñu war a jàng tey point bu njëkk bi mooy le nom mooy tur définition bi mooy le nom est un mot qui désigne une personne, un animal, une chose, une idée ou un sentiment maanaam tur mooy li nga xam ne mooy tegtale nit wala xayawaanaat yi wala jamaadaat yi wala idée yi wala sentiment yi exemple bu dee ci personne lu ci mel ni élève professeur maire yi yëpp dafay tegtale nit bu dee ci animal yi nga ne chat lion oiseau bu dee ci jamaadaat yi nga ne table cahier téléphone bu dee ci idées yi ak sentiments yi nga ne joie liberté ak amour dégg nga kon jamaadaat yi table la cahier téléphone idées yi sentiment idées yi ak sentiment nga ne joie liberté ak amour ñu def benn remarque mooy benn seetlu mooy les noms peuvent varier en genre comme masculin ak féminin mais aussi en nombre comme singulier ak pluriel bu dee masculin mooy lu mel ne un garçon féminin mooy lu mel ne une fille singulier mooy lu mel ne le livre pluriel mooy lu mel ne les livres un garçon benn xale bu góor la une fille benn xale bu jigéen la singulier bu dee singulier bi le livre mooy benn livre la pluriel bi mooy les livres kon masculin bi mooy ku góor ki féminin mooy ku jigéen singulier mooy lu benn pluriel mooy lu bari mooy jamo mufrad bi mooy singulier muzakkar bi mooy masculin muannas bi mooy féminin donc ñu ñëwaat ci deuxième point bi mooy le verbe définition bi mooy le verbe exprime une action ou un état maanaam verbe dafay exprimer benn jëf wala boog benn melokaan wala benn état ci lañ ko mën a comprendre il se conjugue selon le temps le mode la personne et le nombre kon dañ koy conjuguer selon ci waxtu yi nga xam ne moom la ñuy wax jëf ji moo xam passé na wala ñëwagul wala ci lañu nekk muy passé présent futur yi ci des yëpp ay yeneen mbir la wala ci mode bi wala la personne wala le nombre moo xam kii wax góor la wala jigéen wala kenn la wala ñu bari la comme masculin la wala féminin la singulier la wala pluriel la exemple courir verbe courir ak écrire ak lire mën nañ ko joxe ci exemple l'élève lit un livre bu dee état ñu ne comme lu ci mel ni être sembler ak rester yi nag ay exemple la rek bu dee ci état bi mën nañ ne il est fatigué kon da nga ci xamee ne moom kat dafa sonn il est fatigué bu dee ci action bi nag da ngay xam ne moom lii lay def action bi mooy da ngay xam ne bu ñu laa l'élève lit un livre da ngay xam ne élève bi moom dafay lire ab livre buñ ne laa nag il est fatigué da ngay xam ne moment bi ñuy wax loolu moom dafa sonn kon da nga ciy xamee action bi mooy jëfam wala état bi wala boog
maanaam melokaanam wala li nga xam ne moom lay sentir wala moom lay dund moment boobu noonu mooy tolluwaayam daal. Rôle verbe mooy le verbe est le noyau du groupe verbal et il donne le sens principal à la phrase. kon ça veut dire que sans nga utiliser verbe mënoo wax lu kenn xam waaw parce que mooy li nga xam ne mooy jox sens say phrase say jumla. ñu ñëw ci l'adjectif qualificatif. L'adjectif qualificatif est un mot qui accompagne un nom pour donner une précision ou une qualité. L'adjectif qualificatif benn baat lay doon boo xam ne dafay ànd ak tur boobu muy àndal lan moo tax muy ànd ak moom day ànd ak moom pour jox ko maanaam pour préciser ko ci dara wala boog mu ñëw moom adjectif qualificatif ngir joxe benn qualité. ñu joxe ci exemple une maison blanche. Blanche boobu dafa ñëw ànd ak maison non la lan moo ñuy xamal ne kër gi nii la mel. Blanche moo ñuy xamal ne kër gi dafa weex. Un homme gentil ku góor kii lan moo ñuy xamal ne moom mi dafa gentil mooy dafa baax wala mooy ne gentil mooy dikk di ñu ko melalal kon moom dafay ñëw pour melalal la wala mu wax la qualité bi mooy qualité yi nekk ci mbir mi. Une robe bu belle lan moo ñu xamal ne robe bu rafet na belle bu belle ñëwutoon mën nañ ko ñu xam wala boog leneen lu remplacer belle ñëw. léegi ñu ñëw ci moom l'adjectif encore ba tey comme l'adjectif s'accorde en genre et en nombre avec le nom. moom aussi dafay topp genre mooy bu dee góor la nga góoral ko bu dee jigéen nga jigéenal ko mais aussi en nombre bu fekkee benn la nga def ko singulier bu fekkee lu bari la nga def ko pluriel nom bi lay topp. Exemple un homme gentil da ngay gis ne kenn ku góor la moo tax ñu ne gentil mu terminer ak il rek seulement. bu dee une femme gentille nga gis I2LE lay terminer. des hommes gentils nga gis mu terminer S. bu fekkente ne si des femmes gentilles nga gis mu terminer ES. kon selon genre ak nombre bi nga xam ne moom la nom bi amee moom la adjectif bi di topp. ñu ñëw ci l'adverbe définition mooy l'adverbe modifie le verbe, l'adjectif ou un autre adverbe. Il précise le lieu, le temps, la manière, la quantité, etc. ak yeneen. léegi adverbe moom mën nga ne dafay modifier verbe, l'adjectif wala boog adjectif ou un autre adverbe wala beneen adverbe. moom lan lay jëriñ il précise le lieu maanaam dafay préciser dafay taxdiit makaan bi wala waxtu bi mooy jamono bi wala boog anam bi manière bi wala boog quantité bi. exemple buñ ci joxee ci temps mooy lu ci mel ni hier ak demain ak yeneen yu dul yi nag ay exemple la comme niñ koy waxee jamono bu nekk. ma ne la je viendrai demain lan la adverbe la fii nag temps lay wane. bu dee lieu mooy bërëb makaan nga ne ici wala là. et comme exemple ma jox la ordre na la reste ici mooy toogal fii rek exemple foofu lan lay joxe lieu. bu dee manière nga ne bien wala mal comme nga ne il parle bien muy wax français yu baax wala arabe yi neex wala wolof yi neex wala saraxule bu neex wala tukulóor bu neex pulaar bu neex nga ne il parle bien. bu dee de quantité comme lu ci mel ne très wala beaucoup exemple fekk benn mbusoo bi wala benn ndaween boo xam ne dafa mën a lekk loolu nga ne il mange beaucoup dafay lekk lu bari. 5e point bi mooy l'article. définition bi mooy lan. l'article est un petit mot placé devant le nom pour le déterminer. moom benn baat lay doon bu ndaw boo xam ne dafay placé wu dafay nekk ci kanamu tur bi devant le nom waaye lan lay jariñ pour déterminer ko maanaam ñu xam ne lii
lii la góor la wala jigéen la benn la lu bari la lu ñu xam la lu ñu xamul la moom loolu la jariñ. exemple nga ne bu ñu xoolee ci article défini yi dafa am lu ñuy woowee article défini ak lu ñuy woowee article indéfini, am aussi lu ñuy woowee article partitif. exemple bu dee ci article défini yi mooy lu ci mel ne le, la, les etc. nga ne exemple le livre, la table, les enfants. le livre lan ñoo ñuy xamal ne livre bii dañ ko góoral le. lan moo ñuy xamal ne livre bii benn la le. nga ne la table lan ñuy xamal ne table bi dañ ko jigéenal la. lan moo ñuy xamal ne benn la la. les enfants lan ñoo ñuy xamal ne xale yi du benn les. bu dee lee nag mën na jël comme góoral bi, mën na jël jigéen, maanaam mën na jël masculin, mën na jël féminin. ñu ñëw ci article indéfini nga ne un, une, des. un cahier da ngay gis ne lu ñu góoral la ba noppi benn la. une pomme lu ñu jigéenal la ba noppi benn la, mooy singulier. des stylos loolu lu ñu góoral la waaye ba noppi aussi pluriel la, mooy lu bari la. article partitif ñu mën ci citer lu ci mel ne du, de la boog dimanche, de avec l apostrophe ak des etc. nga ne exemple nga ne je bois du lait, je bois du lait. wala nga ne elle mange de la soupe, elle mange de la soupe. ñu ñëw ci 6e point bi mooy la préposition. définition bi mooy lan? la préposition relie un mot à un autre mot dans une phrase. préposition dafay boole baat ak beneen baat ak moroom ja ci benn phrase. exemple moom ba tey exemple bala ñoo ñëw ci exemple bi, elle exprime un lieu, de temps, de manière ou de cause. exemple daf lay wax ba ci maanaam moom préposition da nga ciy xamee bërëb bi, wala nga xamee ci temps bi, wala nga xamee ci manière bi, wala nga xamee ci cause bi. ñu jox la ci exemple ci yooyu mooy préposition yooyu: à, de, avec, pour, sans, dans, sur, chez, vers, etc. am na yeneen exemple ma ne la je vais à l'école. à l'école da ngay xam ne lieu bi école la. il parle avec son ami. le livre est sur la table. dégg nga bu dee nag ci 7e point bi mooy le pronom. pronom ci définition bi mooy le pronom remplace un nom déjà mentionné pour éviter les répétitions. maanaam pronom dafay remplacer benn tur boo xam ne dañ koo tudd ci biir wax ji ngir bañ di répété waat même tur boobu noonu. ma ne Moodu ci biir wax ji su may wax dama naan il wala lii wala ngir lan? baatu Moodu bi laay bañ a tuddaat ci biir. ma jox la ci exemple pronom personnel. ba avant exemple bi ñu ñëw ci xeeti pronom yi. pronom personnel dafa am je, tu, il, elle, nous, vous, il avec s ak elle avec s. Fatou lit un livre nga daal di ci yokk ne elle le lit avec attention. kon donc elle dafay remplacer Fatou. au lieu que ñu wax ne Fatou lit un livre, Fatou le lit avec attention. da ngay gis ne ñaari Fatou yi dafay répété wu te loolu dafay naqaril ci dégg. nga ne Fatou lit un livre, elle le lit avec attention. donc day tax ñu éviter répétition yi moom pronom. am lu ñuy woowee pronom possessif mooy bi nga xam ne dafay wane moomeel. nga ne le mien, le tien, le sien ak yeneen yi. exemple boo dee wax ne lii kat maaka moom, le mien ngay wax. bu dee wax ne lii yaaka moom, le tien ngay wax.
bu dee wax ne lii moo ko moom le chien ngay wax exemple ak yeneen yi. bu dee ci pronom démonstratif mooy comme yi nga xam ne dafay def wàllum ishaara nga ne celui, celle, ce yu demee noonu. bu dee pronom relatif mooy lu ci mel ni kii, que, dont, ou ak yeneen. dégg nga ñu jox la exemple ci pronom relatif nga ne l'élève qui parle est poli. l'élève qui parle est poli. élève bi wax day ku yaru la. kii boobu lan lay remplacer élève lay remplacer parce que sinon buñ indiwutoon kii élève dafay dikk daal di répété wu waat. ci noonu dañuy jàll ci li ñuy woowee les temps. dafa am lu ñu woowee temps mooy li nga xam ne moo waral conjugaison. définition bi mooy les temps verbaux situent l'action dans le passé, le présent ou le futur. maanaam temps verbaux yi nga xam ne moom la ñuy conjuguer verbe yi moom mooy wane action bi ndax ci passé maanaam ci anam biñ koy waxee jamono biñ koy wax ndax lu passé la wala lu teew la wala lu ñëwagut. exemple il étudie aujourd'hui loolu présent la. bu dee ci passé nga ne il a étudié hier. bu dee futur nga ne il étudiera demain. fii nag am na ay sew-sew parce que am na ci yenn yoo xam ne daf lay ishaara ci temps bi mais yooyu incha allah danañ ci ñëw mooy comme lu ci mel ay aujourd'hui ay hier ay demain daf lay ishaara mais nag liñ jubloo jàng fii mooy façon temps yi nga xam ne mooy am moo xam présent la wala passé la wala futur. léegi nag yeneen yi ci des yëpp day dugg ci temps yi rek moo am lu ñëwagut ak lu ñëw ba jàll ak lu teew. ñu ñëw ci les modes dafa am aussi lu ñu woowee mode ci français. définition bi le mode indique la manière dont l'action est envisagée. maanaam jëf ji niñ ko wanee ci ban anam lañ ko wanee maanaam ci ban anam lañ ko exprimer loolu lañ la mode di distinguer ci mode lañ koy xamee. les principaux modes dafa am ay principaux modes mooy exemple ñu ne indicatif comme exemple may wax benn réalité daan je mange kon man na maa jëfandikoo mode indicatif exprime une réalité. bu dee subjonctif nag mooy exprime un souhait ou une incertitude maanaam bu fekkente ni si dafa am looy souhaité nit ko wala loo xam ne amoo ci certitude su boobaa ngay jëfandikoo mode subjonctif. comme exemple ma ne il faut que je pars. il faut que je pars. bu dee conditionnel nag mooy moom dafay exprimer une condition maanaam ma ne la je viendrai si j'ai le temps dinaa ñëw bu fekkee am naa jot. bu dee impératif moom dafay joxe ordre ma ne la travaille bien liggéeyal bu baax. bu dee infinitif wala participe wala gérondif moom forme non personnel du verbe. comme exemple bu dee infinitif bi mën a manger mooy infinitif ci gàttal mooy verbe bi ni mu daan jeexee du changer. bu dee er la du changer bu dee ir du changer du changer ak mange ak manger bu dee participe bi mooy manger bu dee gérondif bi mooy manger. ñu ñëw ci la proposition. la proposition comme niñ ko waxee woon bu dafay dugg ci phrase complexe yi doon nañ ko leeral ci leçon bu njëkk bi képp koo xam ne seetaanagoo ko na dem seetaan ko ñëwaat comme niñ koy waxee rek leçon yi dafay xaw di duggante moo tax benn bu la ci raw rek nga seetaan ko dafay gën. la proposition ñu ñëw ci définition bi. une proposition est un groupe de mots contenant un verbe conjugué. Elle peut être indépendante, principale ou subordonnée. maanaam proposition benn groupe de mots lay doon boo xam ne dafay am ay verbes yu ñu
conjugué wala boog verbe bu ñu conjugué moom nag moom proposition mën na nekk indépendante mën na nekk principale mën na nekk aussi subordonnée bu ñuy duggee ci biir analyse yi dina gën a leer surtout ci analyse logique. Exemple indépendante il vient bu dee principal plus subordonné nga ne je sais qu'il viendra je sais qu'il viendra da ngay gis ne am na proposition principale mooy je sais am na subordonné muy qu'il viendra. ñu ñëw ci les styles mooy styles yi définition bi le style est la manière dont on s'exprime bokk du moins à l'écrit ou à l'oral. Il varie selon le contexte. Style mooy manière bi nga xam ne moom la ñuy waxee wala boog moom la ñuy bindee moom nag dafay changer selon contexte bi nga xam ne ci la ñuy waxee wala boog ci la ñuy bindee. Exemple style courant mooy langage de tous les jours comme exemple nga ne je vais au marché loolu style courant la maanaam mooy ni nga xam ne moom la ñu waxee chaque jour presque. am nag beneen style bu ñuy wax style soutenu moo xaw a gën a formel mooy langage formel exemple ma ne la je me rends au marché je me rends au marché moom moo gën a formel moo gën a jëm kaw daal ci gàttal. nga ne style familier mooy langage quotidien mooy bi nga xam ne mën nañ ko tuddee langage mbedd suñ ko sañee wax comme nga ne j'y vais au marché j'y vais au marché yii yëpp ñoo bokk lenn lu ñuy tekki mais style yi ñoo bokkul moo tax style yi dafay changer selon contexte bi. ñu ñëw ci li ñuy wax la phrase peut-être bokk na ci ñu doon njëkkee ñu ñëw ci définition bi. Une phrase est un ensemble de mots qui expriment une idée complète et commence par une majuscule et se termine par un point. Phrase benn groupe ay mots lay doon yoo xam ne ci la ñuy exprimer ci la ñuy wane ci la ñuy waxee idée yi nga xam ne moom lañ bëgg a wax de manière complète. te it phrase bi dafay commencer par une lettre majuscule maanaam lettre bu mag et se termine par un point point lay jeexee point amee ñu ne phrase bi jeex na lettre majuscule bu tàmbalee ñu ne phrase bi commencé na. comme noonu waaye moom phrase boobu noonu la amee ay type ay genre ci nañ ko mën a waxee. déclarative dafa am ci lu ñuy wax ci fa xeet phrase yi comme ngay déclarer dara nga ne il pleut. am lu ñuy wax interrogative fekkee da ngay laaj nga ne pleut-il. mooy tur li nga xam ne moom ngay woowee mbir mi wala nit ki. ñu mën cee joxe exemple bu ci mu ne élève ak joie bu dee verbe moom exprime une action ou un état dafay exprimer jëf ji wala boog melaw yi wala boog tolluwaay bi wala boog nekkin bi comme nga ne parle ñu mën cee joxe li ci mën ne parle ak être. bu dee adjectif dafay qualifier un nom comme lu ci mën ne gentil ak fort. bu dee adverbe moom dafay modifier un verbe ou wala adjectif lu ci mel ne bien ak vite. bu dee article introduit un nom comme lu ci mel ne le ak un moom foo ko fekk dafay jiitu benn tur boo ne le teg ci tur nga ne un teg ci tur wala yooyu. léegi nag ba tey ci élément yooyu mooy préposition bu ñu ne préposition rôle bi mu am mooy relier deux mots dafay boole ñaari mots comme nga ne à wala sur wala dans. am lu ñuy wax pronom moom dafay remplacer benn tur comme nga ne il wala la wala celui. am lu ñuy wax temps moom situer l'action dafa ñuy situer l'action bi ñu ne xam ne lii présent la wala passé la wala futur la. am lu ñuy wax mode mooy manière de l'action maanaam jëf ci ban naka lañ koy defee léegi nag moo wala boog naka lay amee manière de l'action naka lay amee ñu mën cee citer lu ci mel ne indicatif impératif ak yeneen yu ñu tuddoon sànq. bu dee proposition mooy lu ci mel ne contient un verbe conjugué comme lu ci mel ne je viens. bu dee style mooy manière de s'exprimer comme façon familier wala soutenu wala formel informel yooyu yëpp ci la bokk. bu dee phrase exprime une idée complète comme nga ne il mange
nga xam ne boo waxee ba nopp kenn du la laajaat looy wax ñu xam ne lii phrase la dafay tàmbalee ci lettre bu mag jeexee ci point bi nag nekkul ne point bii rek lay doon wala mais daal point xeetu point yooyu noonu nga xam ne moo am. léegi nag bu dee ci genre ñu am ci lu ñuy wax masculin ak féminin comme nga mën a wax un garçon une fille bu dee nombre nga mën a wax singulier ak pluriel ci lañ ci am nga mën cee joxe exemple lu ci mel ne un livre des livres. kon loolu lañ leen indiloon tey ci leçon bi di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen jotaay incha allahu rabbi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.